amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf ci teewlu bi mbokk internet yu 5M TV Sénégal fa nga xam ni fa la ñu denc Nabou Leye moom mu jot a waxtaan ak kenn koo xam ni jege ñaale Aziz Dabala la moom àdduna kon ñeel ci nekkinam foofee nag ca kaso ba na mu ca nekkee nag ak mbir mi na mu ko rek daal di defee problème jamono ji nag tax na benn chroniqueur boo xam ne ca Walfadjri la nekk ñeel émission balance boobee nga xam ne day àddu ci wàllu yoon te Papa Ndiaye daal di koy jiite moom moo ko xamle ginnaaw vidéo bi nga xam ne ñu ni kon Nabou Leye daal di na koy wax rek fësal ko ñeel ci ñi nga xam ni ñoo daal di faat Aziz Dabala ndax ma ngay wax ni ñi nga xam ni ñoo rey Aziz kon buñ ko fa fekkoon loolee nekk ay wax yoo xam ni kon Nabou Leye moo ko daal di yëkkati ginnaaw gi nga xam ni rek mbir yi am na ba ñu rek daal di koy teg loxo kàddu yi nga xam ni waykat bi di Guigui Sarr yëkkati na ko moom mu ni jamono ji mënatul nelaw benn yoon ginnaaw waxtaan wi nga xam ni seq na ko ak waa l'Observateur mu ni li ko waral bokk na ci génnum àdduna Aziz Dabala ak Boubacar Gano ndax da leen di xalaat saa su nekk rawatina ak famille boobee nga xam ni kon ñoom lañu daal di bàyyi tax na mu ni ak relation ba mu amoon ak Aziz Dabala loolee tax na mu ni sax nag moom moo waral nelawatul benn yoon saa su nekk kon xelam day dem ca moom ñeel kon émission bañ doon amal ci wàllu Saint-Valentin foofee ca Sen TV mu ni Aziz sax la tànnoon ci ay góor yu bare ngir nag daal di ànd ak moom ca émission boobee mu gis ni li mu nekkoon nag koo xam ni dafa neex deret waaye itam ku mënoon li muy def moom Guigui Sarr moo yëkkati kàddu yooyu àdduna itam rek wax ni nan la def ba génn ci cancer bi nga xam ni amoon na ko waaye la muy sàkku mooy daal di rek ni Aziz daal ñi nga xam ne ñoo def lu ñu mel dañu leen rek war a daan nag daan yoo xam ni kon yelloo nañu ko ndax mbir mi daal metti na ba fu metti yam te itam mënuñu ko gëm nag benn yoon mbir yi di am fii ci Sénégal gi ci fàttali itam rek juróom-ñaari doomu aadama kon ak kile di Nabou Leye jot nañ leen jàpp ci mbir mi division des investigations criminelles moo leen tegoon loxo daal di leen placé sous mandat de dépôt ñeel procureur bu Pikine Guédiawaye. Sëriñ Fallou borom njëriñu askan bi di borom xam-xam bu mag bu kenn dootul naatable xam-xamam ci wàllu seet listixaar lasraar ak ñaan Sëriñ Fallou borom njëriñu askan bi amu ci morom yow mi rab jàpp wala cat sonal la sa wërsëg tëju loo yaakaar mu tas wala nga bëgg a tukki wala nga tukki bëgg am ay kayit ngir ñibbisi wala nga bëgg soxna wala nga bëgg borom kër dawal gaaw jokkoo ak Sëriñ Fallou borom njëriñu askan bi mu faj sa aajo ci lu gaaw a gaaw seet ak listixaar bu wóor wan la say mbir ba lépp leer ci yow loolu moom ñëpp maase nañ ñi amu ci morom ngir jokkoo ak moom wooteel ci numéro téléphone bi 75 630 71 97 75 630 71 97 ak Serigne Fallou borom njëriñu askan bi njëriñu kese la.